asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom benn ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal sama bàkkaar yàlla nag ma tàbbal tàbbiwaay bu tedd bis penc allahuma axfir lii dambi wa adxilni yowma alqiyamati madxalan karima allahuma axfir lii dambi wa adxilni yowma alqiyamati madxalan karima xadisu bis bi jëleef na ci abi bikrin nafi ibnu xaaris mu ne jenn waay laajoon na yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente yàlla bi kan moo gën ci nit ñi yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne ko ku gudd fan te ay jëfam rafet mu laajaat ko ne ko kan moo yées ci nit ñi yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne ko ku gudd fan te ay jëfam ñaaw xaddis bi at-Tirmidi nettali na ko an abi bikrata nafi ibnu xaaris anna rajulan qaal ya rasulallahi ayu nnaasi xayrun qaal man taala umru wa xasuna amalu qaal fa ayu nnaasi charrun qaal man taala umru wa saa amalu rawahu at-Tirmidi. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h57 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h22 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan 16h22 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin